ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ma ni samay misil ak samay xeer beneen côté la jëm dafa am lu ko waral. donc ma ñamal leen tuuti lancement rek ci bés bu ma tàmbali waatee samay chronique fa ma jëm. dama leen ci ñamal juróomi ponk. bi si jiitu mooy fii ci Sénégal dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. te ñooñu ñi ma ci identifié formellement identifié. dañoo féete ci côté opposition fii ma toog ji waxam ñu ni ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème gii nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état te l' état n'a rien fait. l' état ne fait que son travail. alors léegi nag bëri na ay giitangaas yoo xamante ne mi ngi ci réew mi lu ci ëpp ci opposition boobu la jógee ba pare ñu jël ko jiñ ko état. di am mbette lool ci vidéo Pape Ndiaye bi non dama koy jàppee ni isa asabatum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bu ngeen demee ba musiba jot leen naa leen dafa dal ci yàlla rek la ñu koy delloo parce que ni ma waxee nii ma bay yanu ne xen maanaam dafa leer nañ ci suñuy bët leer nañ fi suñu kanam nii moom kawoon ka ngeen daan gis muy wax wuute na ak kii di wax nee na nag dana démasquer l'opposition bi ak démasquer nit bari waaye damay ragal ne moom mi ngi démasquer boppam te démasquer kenn parce que démasquer sa bopp weesuwul nga wax loo xam ne ñu la daan déglu te la siifara ko partagé daan ittewoo say wax ak di ko bége waxtu ne nga wax tey ñoom ñu comprendre sa jëmuwaay kooku boo ko yëgul balaa ngaa démasquer kenn yow sa bopp nga njëkk a démasquer bu ne nag am na ay leader opposition yu mag yoo xam ne Sénégalais yi dañu leen jox bopp fii leader d'opposition bu Sénégalais yi jox bopp ku dul président Ousmane Sonko xaw ma ko ci Sénégal sax laay wax léegi nag ba tey am na lu mu bëgg a wax waaye au fitam mayeeku ko léegi nag day def opposition sur l'opposition yi comme ni ngeen ko xamee ñi ngeen daan gis ay opposants la ñuy doon yoo xam ne état bi ñoo leen di créer ngir maanaam ñuy song benn opposant muy Ousmane Sonko ni nga ko déggee woon moom Sonko daal dina opposition yi dañoo nekk opposition sur opposant Ousmane Sonko moo tax mu bëgg a dem farawu ci côté boobu nee na nag bari na lu nit di wax di ko jiñ état bi te fekk état bi yoonam nekku ci te moom day ñi daan jiñ état bi kenn jiitu ko ci li mu daan wax ci xam-xam daan ko génne ci ay preuve di ko teg di accuser état bi directement defe naa ne bu man mi yoon maa ko mas a def na ci ay preuve di ko accuser di ko dal ci kaw état defe naa ne du man maa ko daan def du yéen ko daan def keneen ko daan def moom mooy ki gënoon a accuser état te accusation yi sax defe naa ne ginnaaw bu demee prison loolu jara bokk ngir substitut procureur yooyu mu doon wax ne nangam lañ ba génne ci seen biir kon moom bu ne nit ñaa ngi dal ci kaw état te xamuñ ne état nii naa wala yoonu état nekku ci te mu ñu daan wax itam loo xam ne bu ne nii lay demee bu ñu eggoo ci waxtu ba noonu la daan demee kon ana ku ko jiitu ci loolu day mel ni nag boo jàngatee ay waxam dëgg-dëgg day mel ni koo xam ne daa wàccu lekkaat ko wala comme daa soppe ay waxam te waxi démbam nar a wuute lool ak waxi tey loolu nag balaa maa jàpp ne wala mu gëm ne moom mën na cee convaincre kenn dama ko gis te jàpp naa ne du lu mën a nekk du lu muy convaincre nit ba mu gëm ko nee na après 2024 la koy def te du ca àgg sax nag da ngeen xam ni première chronique am ba muy jëkk def ci wet boobu lay jëm ba ngeen xoolee plateau bi ndeysaan yàqu na rek ndax Souleymane bi toog ak lenn ci ay membre am yi toog ci plateau bi ñoom ñëpp di début bi muy commencé di wax ne samay chronique dana changé jëm ci geneen wet te xam ngeen li may wax dootul jëm fa mu daan jëm muy état moom dootu mën a attaqué léegi ban accord la am ak état ba ne moom dootul attaqué état waaw état bu fekkee ne ma dafa bëgg a dikk daal di ne day chronique kon chronique mooy wax lii laay wax te yow lay xew waxagoo ca amaana kon bu fekkee ne da ngaa bëgg a transparence ci li mu bëgg a wane ne fa la jëm mooy kon état nekk na ci dul dëgg xanaa opposition yi nekk na ci dul dëgg xanaa léegi nag bu fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd ku ne nekk ci dëgg ak lu dul dëgg kon kay chronique am mën naa xëy jëm fu ne tey jii mën naa xëy dal ci kaw opposition bu dee dëgg ko tax a jóg ci ni muy leerale ak ni muy bëgg a waxate dara du ci dëgg nag mën naa xëy aussi dal ci kaw état te ni du doon te ni muy waxee du dëgg waaye moom jox na précisément ni man samay chronique dootul dal ci kaw état moo ko wax ba pare itam daal di wax ne Moussa Fall moom mooy meilleur
koo xam ne dafa nekkoon général. Deuxième point. En ce qui concerne le général Moussa Fall. seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam. coow li bëri na. mu xam ci lu bëri nag. dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer dara du ci dëgg. lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. lu ne jiñ nañ ko dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko dafa def la alors que loolu yëpp dara du ci dëgg man jàpp naa ci général meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am ci la bokk donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer je leur demande de faire très attention ndax mbir mi dama cee xam lu bari te bés bu mu reprendre samay chronique lu bari dina feeñ donc boobu Jean-Baptiste Tine day jàpp naa ne meilleur bu mu doon fii kenn naatam la ko ci Sénégal parce que bu ñoom ñaar boo leen jël comparé leen ci seenu waxin ak seenu defin ak seenu jëfin di nga xam ne ils sont très différents parce que manifestation yi amoon mois de mars te Jean-Baptiste Tine nekkoon fi yaakaar naa li tëddoon ci ay bakkan ci bi Moussa Fall doone moom tëddul woon ay bakkan ci ay jamonoom tëddul ay bakkan ci ay jamonoom te it defe naa ne rapport boobu mu doon defal enquête bi ci biir gendarmerie ci dossier capitaine Touré moom général Jean-Baptiste Tine rapport boobu yi ñun gisaguñ ko ci ginnaaw bi nga xam ne problème yi am na ci situation yi weesu ci moo ci 2023 bi ci manifestation yooyu amoon ginnaaw bi ñu joxee verdict bi ci corruption de la jeunesse ba pare itam moom ñi ngi ko dindi moom Jean-Baptiste Tine lan mooy xalaat gu ñu xalaat ne maanaam liggéey bi ñu koy sant pour mu liggéey ko bokkut ak ni mu koy liggéey te liggéeyam da ko teg ci li ñuy wax démocratie da koo teg ci la mu waatoon ci gendarmerie kon moom bu fi mas a jaar moom moo fi nekk meilleur te am nañu ko doonoon ñoo xam ne moom bañ ko doon moom ci bopp moom judduwut moom Bam Ndiaye doon naan moom judduwut